Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Je suis un peu plus de temps. Pourquoi pas les Kinari, on a meilleur, on a masala quoi, parce que gars qui veut briller en calinga, mashallah, animé tout, n'a pas une nigo nyanang, benjang nyanang, anga keka jinka, anga keka porinoko, mashallah, mashallah quoi, franchement, Allah ne veut nyanang dang quoi, Allah ne veut nyanang, alhamdulillah, Allah t'engage comme ça, mais fi bané bané l'intor, ça l'entrebarre, ça le fait nyanang nyéré quoi, parce que souffrant sou, y a que gars tant cara, que y a un chiké souffrant qui t'en. Parce que quand on a simé, on a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Mais c'est maintenant parce que nous avons dit pourquoi pas on a dit que nous avons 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 dit que nous digamé ñako digamé bi na fa ngay quoi parce que yigeete xanuy amana nikia yigeete minja nga ko amana nikia te je sais très bien que nga brain mo ko ban tan nakum ba ci même ka québec yi ngi ki ta fana mal la ñaga lay leni ki ta ta fi leni xadi quoi parce que xaramaremi so lebe ga nyaa enkarma antike ngal xaga na nyaa enkara fana ma hay li na agri na xana gay li na nyaa enkarna filandi kebe ke passe ndu jine bana kha antanda kumpa nga souffrance sunu ko wacha alhamdullilah jine ba arfo kebe su demeri mais yigo nga mako be wacc comme alhamdoulillah yigo ni tel golnya ni yankana ci chez moi ni kan no au calme tranquille ni tengen kat télé mo problème ngi ma nga na fami ngal na nar ngori ngeen angi ngi karaké harbané ci tranquille wallahi yigo mi xaya xarang ko bare comme quel laqé soxone fi na quoi metan na ndir ni rodé mais après mais quel laqé soxone pour le moment parce que ngi ranké oy tout quoi ni taxone re nga wul ñaaxam ni cherche ñaaxé ñaña ci mema pour nañ ni le concentrer ru no kenn xon xadi arantiya ni nda folle me te je souffre te mbiria fu gebe no te ci laisser déjà anki angetu yang fu ngir ko nak mako we ang restaurant dagay ki angatil za langatil restaurant ni ndok angatil diga no ko dogi de yar xatun ko dogi de comme king di fayetel ni fayerine quoi sans si sunte ngem banani mbana fayen kan di nyaxe machallah ay yigan nuñ choroni ndang nti comme nan ci me pourquoi pas comme golle tanganta ma haddi mabe ana passé en campagne quoi ana ligue machallah yigan nuñu madame na yigan nuñ debena na yige kem fang taxu nan kaake kundo ngitu tantam ma mil fo nak kha debirin ke danga parce que en tant que sereni meñange di fayetel ni fayer ang restaurant et restaurant en khas ni mbulon khas nga ma machallah mais restaurant dagay ki yigandu ndambu amburger pizzan kum sans sunte so na fam sunte mais yeli kambanga ngé ka an kanyan nyaxa nyaxen machallah allah do dou sugu o dalan domé yeli woka anda ta wona masala mais kessu ñemé na quoi angir kebeko comme king pour moi c'est passé quoi mais angana fo sura ñimé à chaque fois an fois bunde na kuma ne angat angandu fu mbegim tax quoi ñiko fo ino amungunde ya foyno kha manga kala nam furum kumi ala tella mais fi gebe linké ñanu passano duna ko lem na ko ke kon wala na ndangi quoi mes frères changer quoi
sanje anari kambang yeli yige mashallah place ngam makhno tangam makha anari wona masala ngi kenyan ci ngir yere wona carte masala ken xama entre ami et ami frère sunu ngon digay mayani itanga nak kota ngi den choko kota ndakhu ngal la gamina anami ni ci mem xan digam ko irim paga ni nda nga dowlanta ko parce que kian xana kebi anget kebi simakatu du anget kebi bira ngem ko ramen ngeng xala kemi bira vraiment lantantu ko natan digam xanuna mais fi bané ngumur na ma quoi comme tasanta na li rata ka kin ko tas ko tas ngumur na ma quoi na yampi magat ken kara fune yu gani met nanti nga yankana rp bo je travaille à sur 24 du matin soir tanté mais fi ban ngat lekin promettre na tas en temps du samedi comme ça dimanche ni ngana yanka ngam dagul na ri dono na taxu na tayinkiro na masala ani met digamen ko anka ankanyen nka ankanyen o dalla domé geli daru o fu gebe su debir domé yigo kon kebe gala wuyinge ma akiranga ma kebe gana kirange ma wuyinge ma ya j'espère que fausse entend da kumpa ken kara ni ken murna ma tazanta samedi ni kukun ku like promettre na chaque samedi dimanche na rekira dono na tay mini yo na yarata ona kirame kama nice mani met di lundi au vendredi j'ai pas de temps. OK merci beaucoup watch ken ona ya kun ko mangi kenya ko nyigo on contane na ce que ni ni mekara ko daso di musu ngana sax ci mena pourquoi pas zal ganda ga ngol wana masala donc ona ya kun vraiment comme ça ma fofu mais c'est mais xar watch faut que fi courage quoi duna fausse unte mais foel an wala ni meña kessu dangina donc paire une telle kamang ni maram barato kam après on s'appelle mi ngi rentre inchallah pas de problème inchallah mi ngi chef madame khada inchallah allez passer une bonne journée merci beaucoup inchallah magen inchallah OK magen inchallah merci way et tu duna khalani khanaare ni tarale mangé tarañangé ni igeti khana iti khana khu nkanan din khana ngana ni boné ay boné ngana ni xéer ay xéer kian khana ampay way xéer hat ay ni ko be kay xam nga ba way xéer sino ça va ammo jo ando xibar mo ay ni be angam lenki de machallah ah ngi mi sore fatan ci rek ah bindan kan chori denk kian nga duggo mu nikum kian anya sim nanti tir ndaxarina lenki sino ça va ça va bon fait lenki ngi mon wona masala ko franchement parler ané ngor nako ngirin tempe grisal nako ñaw ci ko bon jalga situation kébé actuellement li ngi na da masala vraiment en tant que andi nozal nako ngi tu fosum sangal la bon li fay di musu nga nañu bak nozal gi maga yi gannu ko won kilé dagal na li yu neuf am xibaru be gant ñemen quoi ay hamburger ni pizza ni bon ntinda nga pourquoi pas ndagama aka o taxo masala en tant que menjangé ali menjangé bon ndi proposer ni kiné nak pour ga quatrinière aga ñaarinière anari ya xato banger parce ndamba na fay kaké problème nuga do bindanké donc yi gandu beniga bonnéré en tax li ngi nang ñigo ñaan menjangé na bu rek ma xam mais am yexi souffrance nya fay xamaté ni pourquoi pas anari kaké anari wala ñaan ke fini wala yigé di kanya simulang mais en tout sal ay men ko tañal di proposer mais at koy nante tante ma mais di fayte ni fayar nti ken kha ça n'est pas quoi watch pourquoi pas anking anga ñangan yigal no anga yigal no ncior xarga ma ngi bon ki xay ani mëna yigal no ndé ndank kambang andalam masala na xakinu ko yalla trindi man xam sa limé abara ko ngi gëna ara nak ngi xaga na masala xaray me famu parce que ay xéña nak donc kayan ti ndug na li na xiri wala masala ken xam ma be tamu ya andiga yi ngi nang tur té anga ke rabé ko fo bref ngi gili ngem yi katanke kanu ko ken nando zar ñi doomer té ngem ko li ando zan nakage nga fo deberin aga kana kake ga dalal ayam ko singa bunon ni nge kina nan de nge kota nga nati na ke bede ben ni ke mana de bede ko sin na ya lord de ngam nga nati na zali yi gan ne mut kota sun na sigin dange ken problem ti ken ngem kata aden kota sun na ki ni gonya nga na ke na den dange mais anger ke be ko mi nge deber inshallah adu tombe sax link c'est la gi kage mi sore bagatel yi xane ke passé lak dugut sere ñum lay gandiko na den dangé
Si si, parce que ngagil ka gay fo watel linki golente makro ko yam holenki ana nyanga na surprise ko manga randa na masala ana hakulum pay vraiment atampi quoi et puis ñiwo ñaan te mul fosu ko atampi din quoi wala ant tambin oui kenyan ci ngi ngi ñaara nge mi ngir debel mak siro inshallah inshallah anga kenti ni misal vraiment content da ngir ke ha debel action sirian sirian nan ci rengana yi doomi xan me adde man kenyan pos Si, je suis rendez-vous à Ninkema. Bon, je suis en train de faire un peu de parce que je suis en train de faire un peu de temps. Rendez-vous à Ninkema. Voilà, donc je suis en train de faire un peu de temps. Inch'Allah. Il n'y a pas de problème. Inch'Allah. On a un peu de temps. Allez, je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu Oui, l'engin ni bel linga ko ngala. Ni suma nan du ko ti yikande l'engin ki ne yoga nga yikande den dange. Te ngi tuna dan lay sere. Kanya du ko tan tan du ko. Iyo, yo mbagare na tere ana tran na ha tege de ko ma mu. Ok, isha. Ndoura yaso Quran Asi ana mul moko Ah Ya kaga sere wa gam liko Wallahi Amo Ano wara mene Na ano wordi angar wacha ni ni program yaka Yo asu war wat ndugo nya hatto Lengke Ah la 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 Ambla prefere ya chere Lengke yige yan rek Masha Allah Lengke cheri ni mali galili ti nan darin kara ga deberin da ga ko Ano de Am kawake. Allah. Al fo merite gampo. Ma sha Allah. Al sos gemege wo. Fo le rek. C'est bon am bou, c'est bon. Kemse. Lengi ke ni gena min no ko fuko. Lengke. Mbama ke gane gena. Oh non, ta sine yi meto. Lige. Sha Allah, bismillah. Seri ni gomo. Ay so ni de. Akia mana atelata. Kharwa ci mata ko ka. Yo jate ke. Bismillah ar-Rahim. Ha? No comment? Soro en diplôme nga né? Niki naña. Kenge ngare. Ni go. Duru ve ñugo ngira choisir dé. Añu nan ka wa jëw na na ko choisir ke tan dé. Ha, ke dan ke. Ci dé dé. Yi ke ala ko nan ko. T'inquiète pas. Yi ge ci rimé. Ni ni ga ma fo ko. Les gars considérés comme un acte humain, les gars. Les gars, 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 Ezo. Chéri. Pour me faire bouger yako. Chéri, amou faut bouger ko. Ngana yoko ngi baram ko ngina. Fina ni ki tambire en no. Ngana yoko ni moto ko mo sax. Bi de kere ndaba. Na ko ngana la os mo ko. Lo ya xarim fana ni doon. Ora ga mono dat mariage programme xalam ki to naka ka lenout accident nessa ndagan taxone min nan ci me nitu ah alaki ala ala ngolen dang rexet ki li ndo fi la niya do
Franchine gagne un gros fallu à Gérard. Parce que t'es de ma faute, moi. Je suis de l'antime parler l'anglais. Nous, si Kandi Begin y a dormi, si Kandi Legerin Deki, là, tu n'as pas de souvenirs de mes kins, tu n'as pas de souvenirs de mes kins. Ça ne sert à rien de me donner un gars. Tu n'as pas de souvenirs de mes kins. Ata ganta ka sigire kay nimetu min ci mem ka ki haqetu khol an kaw nyana ga jiti remme nga kaw nyana ma parce que ken ko tan nit ñi ko ngeñu masala ata jira tre men ma xanta sigire xam ko ken su ken do wat na sino man me ken do wat na nga na xey me presque sino tam do segu sino tam do ko bu comme ça ken ya xare to Jeneba Soumaré Jeneba Soumaré min na nge bon heureux mettre ta carrière mais à guérir les gens qui me pas clair je ne vois pas clair c'est bon